naa leen bu baax a baax bañ jàppee Bamba ba tey bàyyiwuñu dañuy seet saa yu nekk. waaw jërëjëf yaa ngi jërëjëf. Bamba bëriwut waxoon naa ko Bamba bëriwut Bamba mii juróomi mag. rafetlu naa trop li ngeen sama xol nag moo tooy ndax li leen li gën a sori ci man ngeen la téene donc kon xam nga du ma am lu ma neex voilà mën naa ne guddeeg bëccëg suba ak ngoon tey si bëccëg donc laa si mujj a débat ak sunu waa wallaahi ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo di sant borom bi subhaanahu wa taala di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa kër gi ci turu délégation bi nga xam ne moo jógee bureau national ak njabootu Guy Marius bi ñu tuddee FRAPP xam ni ànd bu yàgg la ci yu mel nii mais ànd ceeg aussi waa Touba ci seen ay responsable yu gën a fës ak waa Mbacké ak ñeneen ñoo xamante ne aussi dañuy ànd ak ñun ci liggéey bu mel nii mbir mi nag xaw naa diis ndax biñ ma waxee ni kii ñuy seet si fii jigéen la ba pare teg si ne Khadija la tudd donc dafa am daal lu mu yee ci ñun daal ndax suñu yaay noonu la tudd tamit te bi mu fi jógee yàggul lool. donc ñu leen di masque bu baax a baax képp ku xam diggante soxna ak borom kër xam nga ni loolu lu jege la te su fekkee dal na sa kaw yow sax doo imaginer nan la war a mën a demee parce que dalu la donc mais yàlla comme moom moo mën a wuutu ñëpp ci ku nekk dañ koy ñaan moom mu wuutu ko moom ci sa wet ndax moom rek moo mën loolu moom rek moo ko mën. donc moom lañ koy ñaan kon li ñu def nii dañ koy def ngir massawu la ndax moom ñu ko digal mais aussi suñu ànd bi ñu ànd ñun ci wàllu politique ñu koy jàppee mbiru àdduna ñun jàpp ñu ne ci àdduna la yem te dañoo jàpp ni sax même bu yemoon ci àdduna sax nit moo soxla su nekkee ci jafe-jafe gis ay mbokk nitam moom lu mu dëgër day soxla ku ko jàppale ci métit bi muy dund donc loolu moo waral taxawaay bi su fekkoon président Ousmane Sonko mu ngi woon ci liberté amoon jàmmam moom ci boppam bëggoon na lu mel nii bi mu ko waajee sax mën naa ne ci jamono jooju lañ ko jàpp te liggéey bi ñu nekk nii tamit li tax kenn mënu ñoo xool wala nga settantal mbir mi daal di ne da ngeen jël ay ndaw wala ay jigéen di leen yabal ñuy xeex yéen ngeen toog seen kër su fekkoon ñi jiite parti bi nekkuñu ci kaso yi amaan na ñu wax ñu lool mais tey bu dee ki jiite mbir mi nga xam ni ku sañoon moom da ngay nekk place am moom mu nekk ci biti ndax projet bi mu gàddu ni mu toll ci yow loolu da nga koy nangu donc mbir mu ñu woo ay nit la ba pare te jiitu leen ci jafe-jafe te loolu mu nga tàmbali depuis 2016 bi ñu koy génnee ci administration di ko dàq impôt et domaine donc te loolu moom moo siiw mais parti bi ñi ci ñàkk seen liggéey ñi ci ñàkk promotion boo xamante ni ci wàllu liggéey mënoon nañ ko ci am na ci sax ñoo xamante ni seen sëy yëngu na ci ndax projet mu mel nii am na ci ñoo xamante ni seen famille mënatuñ fa waxtaanee politique ndax réew mi façon bi ko Macky Sall yoree moo xaaj réew mi ñaar ndax ni mu ko yoree mooy da ngay ànd ak man mbaal ma dal sa kaw loolu nag mu nekk loo xamante ne nii même jamono colonisation wala jamono sax bi nga xamante ni ñoo ngi doog am indépendance nga xam ne parti unique moo fi nekkoon wala même bu dul parti unique mais parti boo xamante ni moo ëppoon doole ñëpp sax loolu da doon jafe nga gis ko tey bokk na ci ñi initier lu mel nii mooy ndaw Pastef ki leen jiite dafa daw dem Mali ndax lan ndax xam nañ su toogoon Sénégal liggéey bi mu bëgg a def du ko def donc mu nekk situation boo xamante ne nii tey ñaari weer yi des ci nguuram ñëpp seen yéene ak seen bébét mooy nu mu gën a gaaw jeex na gaaw jeex ndax yemul rek ci jël wuutu ko moom doxal mbir yi mais nit ñi ñoo soxla jàmm ñoo soxla dal ñoo soxla bëggante ñoo soxla di waxtaan donte ni bokk leen fi ngeen féete ci politique mais moom dafa ñëw yàq loolu lépp
moo tax daal yàlla loolu ñun lañ koy ñaan dañ koy ñaan bu baax a baax gannaaw nag biñ defee li ñu waroon yëpp parce que fi ñu toll nii ñu ngi ci wàccuwaayu élection te yàlla moo ñu wax ne su ngeen góorgóorloo ba li ngeen bëgg a soppi ngeen soppi ko man yàlla dama leen ci fekk si su ngeen góorgóorlu nag dama leen di bàyyi noonu dama leen di seetaan te yàlla moom bu leen dama leen seetaan mun na nekk ay siècle mu bàyyi leen parce que dafa bëgg nit di jël responsabilité donc foofu lañ toll ak Macky Sall foofu lañ toll ak régime am te njortu nañ ni sénégalais yi liñ dund ak Macky Sall waxuma la moom de waaye képp ku takk ci moom wala too jege sax lu sénégalais yi bokk ndax dañuy am yaqin ni soo ko yoree doo ko doxal noo ko war a doxalee ndax problème bugul dala dal kenn même noonam sax yéenewu ko safaan mais ñun ñu dund dëkk boo xamante ne nii dañ ne ngëm moo fi gën a am doole dañ naan diine moo fi gën a am doole mais nit bu ngeen wutee xalaat rek mel ni sa noon la doo ko bëgg sax gis am na ñoo xam ne wallaahi tur Ousmane Sonko buñ ko déggee sax dañuy bëgg a xaru dañuy bëgg a dee te loolu yëpp mbiru xeex ci politique moo ko andi te yàlla xam na ni 2014 ba tey 2024 nga xam ne ci la am fukki at tey le 4 janvier nii musul nekk suñu yéene di def politique di ci am noonu musul nekk te ku xam Ousmane Sonko xam Guy Marius Sagna mi xam ni li ñu ëmbal sénégalais yi ci yiw bu ko sénégalais yi xamoon dañ leen di njëkkante pour jiital leen mais amaana dañoo yàq seen xel ñu yàq seen xol ba ñu leen di xoolee bët boo xam ne rafet loolu waxtaan la woo xamante ni nii bu yaatu la mais comme situation bi mayuñu ñu di ci sori dañ doon rek junju li gën a am solo mooy ñu masawu njaboot gi ñaan yàlla mu taxaw la mais ñaan yàlla surtout soxna si génn nu mu gën a gaawee ba mën a uufaat njaboot gi ba mën a wéyal li nga xamante ni moom la doon doxal incha allah mu lay gërëm di la sant di ziar koñ bi yëpp. nuyu di leen ziar di rafetlu seen teewaay fi yéen ñëpp di am contentement bu mag a mag a mag ndax lii nii man sama xeex la kon bu ngeen ñëwee jàppale ma si damay gën a am courage mardi prochain rek laa ko jóge mën naa ne bu ma fay dem sax du ma ko yëgal kenn sama permis bu jeex ma dem wutaat beneen mardi prochain laa ko jóge wax dëgg yàlla lii nii kontaan naa si trop ndax ay nit bu ñuy ànd di dox dara ba yàlla dogal maanaam am lu ko si fakkatal ngeen ànd ak moom métti woowu noonu donc loolu dama si kontaan baax a baax rafetlu naa trop li ngeen def sama xol nag moo tooy ndax leen li gën a sori si man ngeen la téenee donc kon xam nga du ma am lu ma neex voilà mën naa ne guddeeg bëccëg suba ak ngoon tey si bëccëg donc laa si mujj a débat ak suñu wàpp wallaahi alhamdulilah waaye nag comme lii la yàlla dogal moom dañuy nangu dogal bi rek voilà neexut kenn nag waaw li fi président bi nekkee moom leer na ñëpp tëj ak tijji ko kenn du wax kenn du def voilà loolu la fi nekk donc nag amuñu solution dañuy guerre rek ba keroog ñu am liñ bëgg voilà loolu la jërëjëf waaw dëgg yàlla metti na ma trop waaye aw ma si soir chaque jour damay dem guddeeg bëccëg yàlla xam na loolu aw ma heure mardi bii rek fa laay yenn toute la journée ngir rek maanaam muy ànd ak conscience am di kii chaque jour ma damay mujj gardien yi sax léegi dañ naan ma waxtaanal ba doyal rek dem yàlla xam te ay minutes la ñuy may waaye dañuy mujj ne ma bay boo nga toog waxtaan ba doyal rek dem ndax comme yow yaa fi ñëw boo fi jógee maanaam mu mën a nekkaat na moom nekkaat nit mais fii ne boo fi gëjee sax yàlla xam ne ne léeg-léeg sax même bu amut sax lu mu war a wootee dañ koy may pour mu woo la pour nga ñëw fa maanaam pour mu mën a nekkaat nit yàlla xam na loolu voilà ndax affaire bi moom métti na trop ndax mbir mi maam moom Ousmane Sonko li mu ko jaral moo rëy ni ma ko gisee mu siy doxe maanaam mën naa ne Ousmane Sonko sax li muy amam fit ak li muy doxe yàlla xam ne fit bi mu ko jaral moom jaralu ko sax Ousmane Sonko yoon mi ngeen dëgmal ni yàlla xam na loolu xañ na nag li muy jigéen a tax rek kii waaye affaire bi moom ni mu ko jëlee Ousmane Sonko sax jëlewu ko noonu voilà léegi nag nit ki nag lii soo am kenn ku nekk na ngeen di bokk ndey ak bàyyi kii bëgg lii kii bëgg lee waaye ay nit bu ñuy ànd nit ki bëgg lee waaw da nga koy jàppale si li mu bëgg rek voilà wax dëgg yàlla rafetlu naa ñëw bi ngeen ñëw fii ndax lii day wane ne moom fi mu toll nii li mu nekk yéen a ngi koy bàyyi xel voilà donc dana ko gën a yokk doole ba nga xam ne bu génnee it dana si mën a continuer voilà ñii it wax dëgg yàlla Pastef Mbacké bi guddeeg bëccëg suba ngoon ñu ngi fii ñëw di ma nemmiku di fa demit daje naa fa ak ñoom ay yoon ñu ñëw di ko nemmiku foofu mu nekk voilà loolu it maa ngi koy rafetlu bu baax a baax voilà jërë ngeen jëf. jégalu bu baax a baax ci coono yi
ndax it xam nañ ne lii moom ñun ñi la waroon maa ngi leen di yëgal ne leen sama tur mooy Ibrahima Mbacke nekk fii Darou Salaam di responsable Pastef àndoon nag lii leen taxoon a jóg mooy soxna Khady Diagne doon koo xam ne si ne nii mbir mi mën naa ne maa ko ci dugal waaye moom gën a bëgg mu doon koo xam ne si nii ku engagé la nekk patriote bu ñuy wax patriote dëgg-dëgg mooy soxna soosu lu ko dal bëgg procès bi moo ko yóbbu nag ñu nekk fii ci Darou Salaam bi fi liggéey bu rëy ba ràññee ko kon ñu leen di yëgal loolu yéen ñi nga xam ni déplacé ngeen ñëw fii li ngeen def nag mu doon lu rëy loo xam ne si ne nii ñun ñi la waroon comme ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek di leen sant bu baax di leen gërëm di wax ne yëg ngeen liggéey bi ñuy liggéey yëg ngeen ko loolu rek moo am solo te nit bu jëfee lu mën di doon moo xam lu baax la moo xam lu bon la dara du ko ci réer man amila saalihan fa li nafsi te li mat a jëf mooy jëf ngir sam réew jag ubbul watan minal iman loolu ku nekk war na la muy xeex ngir sa réew jag soxna si nag ci loolu la nekkoon ba ndog yi yëpp dal ko ci ndog yi nag metti na trop te bari waaye lépp dara yóbbu ko lu mooy bëgg am réewam rek kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ci lii ngeen def ne xam ne moom lim nekkoon du neen seen tànk yi daal ñu leen ciy ñaanal ci yàlla muy tànk yiw ak tànk yi njëggal yàlla na ngeen ci dajeeg njëggalug yàlla te rafet nañ ci njort nag ndax képp koo xam ne si jóg nga di dox lu baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga ci am payu ki ngay doxal lu baax yow mi koy doxee da nga ko ci waaw kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant it sama rakk ji ñoo bokk benn ndey mu doonoon soxnaam wax dëgg yàlla am nekkoon ci kër gi nga doonoon koo xam ne si nit ku ñu bëgg la loolu daal ñu leen koy seeral yoo xam ne di ko ñaanal ak mbooleem koo xam ne si nekk na ko foofu ci biir kaso ba suñu borom génne leen fi ci li mu gën a gaawee loolu ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax te bu fa kenn duggati te it lii ñuy xeex it ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ñu ci ndam loo xam ne si ne nii mosu ko defal képp koo xam ne yaa ngi xëccu réew ñu ngi koy ñaan ci yàlla jërë ngeen jëf ñu leen sant bu baax a baax a baax a'uuzu billahi min asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa kër gi di nuyu waa Mbàkke yëpp di jaarale nuyoo bi nag si kilifa diine bi kilifa aada yi nekk fii nii kilifa diine yi nekk fii si Mbàkke tey na suñu tànk mooy tànk jàmm tànk ñëw massawu leen tànk ñëw nemmeeku ay waajuru suñuy député suñuy patriote ñi nga xamante ne ñu engagé la nekkoon si projet PASTEF tey na caabi féete leen ginnaaw si wàllu boobu nag ñoo ngi ànd ak ñi nga xamante ne ñoo ngi sas lu ñuy wax chemin de la libération chemin de la libération nag soo ko déggee maanaam ñiy dox si tànk jàmm ñiy libéré ñëpp nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw te ñu tooñ leen maanaam les détenus politiques te nga xamante ne dañoo wax ngir joxe seen opinion joxe seen avis si réew mi maa ngi si ànd na si délégation bi waa FRAPP ànd si waa PASTEF ànd si JPS maanaam jeunesse patriotique bu PASTEF ànd ak seeg mouvement MOUJIP bu Mbàkke bi si délégation bi ñoo ngi siy ràññee honorable député Guy Marius Sagna ku ko déggul ku ko musul a gis nit dégg nga ko ànd seeg honorable député Ramatoulaye Bodian depuis Dakar di Guédiawaye ànd seeg honorable député Fatma Mbodj fii si Touba mu représenté mu ànd ak délégation waa MOUJIP Mbàkke ak Touba si ndigalu Cheikh Thioro Mbàkke di honorable député bëggoon na fee teew nag waaye dafa am ay gàllankoor waa tànk yi nag maanaam yaay booy dañoo ñëw seet si leen massawu leen parce que xam nañ seen doom kat si milliers de jeunes yu ñu jàpp yi si la bokk te nuñ leen jàppee tamit anam yoo xamante ne teguñu ko si yoon nekkuñ si droit nekku si constitution parce que droit constitution dafa may nit ki mu def manifester wu si constitution bi la bokk soo amee lu la naqar am lu la métti da nga ko war a wax wala nga marche nit ñi gis ko soo waxee nag ak pouvoir bi nekk fii état bi nekk fii soo defee soo manifester ñu jàpp la
soo waxee sa xalaat ñu jàpp la soo defee live ñu jàpp la ñoo siy ràññee benn détenu ba nga xamante ni yàgguñu kaa libéré maanaam mooy Diop Taïf si live lañ ko jàppee ak yeneen ak ay moromam moo ngi fii te bokk si délégation bi kon nag seen doom luñ ko jàppee sàccul fenul rayul nit jaayul yamba jaayul drogue te luubalul tamit alalu askan bi dafa doon xeexal réewam si biir xeexal réewam boobu pour ñu am ay beneen xarkanamu Sénégal bu bees bi nga xamante ne jeunes yi dootuñu jëlati mbëkk mi di dem di dee si géej bi te am nañ si ñoo xamante patriote yu bëri des nañ si sànq rek ñoo ngi jógee di jaale ji suñu naataango suñu patriote boobu nga xamante moo des si géej bi ñu koy woy Papito Kara waaw muy tiis bu métti bu dal si askan bi yëpp bu dal si jeunes yëpp di ko naqarlu di masaw aussi nga xamante ne détenus yi nga xamante ne dañ leen gaañ di naqarlu aussi patriote yi nga xamante ne dañ leen dóor kii dañ see jëlee ay gaañu ñeneen ñi ñu gaañu si donc loolu moo doon suñu tànk yaay booy di leen masaw encore une fois seen doom jàmbaar la patriote la ku engagé la te président Ousmane Sonko projet moo tax mu dugg fii nii te président Ousmane Sonko nee leen kat yéen doole ma gën a gore je vais lutter jusqu'à la dernière énergie lutter jusqu'à la dernière énergie boobu moom moo koy yóbbu tamit mu fekk si njabootam boobu nee na du ma leen bàyyi mukk ngeen wéet si kaso bi du ma leen bàyyi mukk ngeen wéet sur le terrain lu ngeen mënta def man dinaa def double bi su ma defee double ngeen def 1000 ngeen multiplier ko par 1000 donc ba système bi nga xamante ni fii am nañ ay ressources minières am nañ ay ressources naturelles dañoo ne un Sénégal pour tous et un Sénégal pour tout le monde ñu Sénégal yëpp ñoo ko bokk lu ñëpp bokk ñëpp jot si loolu lañ doon xeex moo tax ñu dugal leen si kaso bi bu nekkee kàddu yi nag dëng na ngeen baal ma si man la su rafetee tamit si borom bi la maa ngi leen di jaajëfal bu baax. naa leen bu baax a baax bañ jàppee Bamba ba tey bàyyiwuñu dañuy seet saa yu nekk. baax na jërëjëf yaay booy daal jërëjëf jërëjëf. masa yaay boy gën a jeex yaay boy gën a jeex yaay boy jeex na ba noppi nañu leen loolu lépp ci loxo yàlla léegi mu jeex incha allah léegi mu jeex incha allah léegi mu jeex incha allah Bamba bëriwut waxoon naa ko Bamba bëriwut Bamba mii juróomi mag la am yu dee ñëpp fii leen di ne Guinée Bissau la amee doom ju dund Bamba mi Guinée Bissau la juddoo fële fële doo yaa fay lañ ko tuddee woon waxoon naa ko. am naa jërëjëf am naa baax na yaay boy baax na jërëjëf jërëjëf non kenn joxe ñaan mën naa bu ko tëjee la ñu na kenn joxe ñaan